qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. kenn du ko takkal téere yàlla moo ko yoral boppam. safkudu moo andi xubbil xadiimi fardal ah kon léegi ki yegg ci ne pour xéewal muy sotti rongoñ ngir sëñ Tuubaa farata la. doomi sëñ Tuubaa waaye mos sa bëgg a doon lu def. man de yaakaaruma lan la dul sëñ Tuubaa mii rek kii ci barak bi rek. digg mag Cheikh Moustapha dara la ko jëf. bi ñu waaj eggee la ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. njabootu Serigne Touba gi Serigne Fallou da leen a fonkoon a fonk ba. nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw. kii ngeen kenn amu ko. kii nga xam ne kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi ne sëñ Touba kenn amu ko. da ngay dem sant bu baax. El Hadj Fallou Mbacké ne sëñ Touba kenn amu ko. loolu ñun ñëpp am. nañ ci marché jàpp bu baax. waaw bisimilah man moom rek la am. ne El Hadj Fallou nee na amul moom lu dul sëñ Touba. bëgguma leneen. ne bëggul dara lu may sëñ Touba it. bëggul dara lu may sëñ Touba li sëñ bi defoon ci yonent bi ba tax moom nee na du doom du alal du dara bëgg Rasulullaay ma gën a lépp Cheikh Abdoul Fadal it loolu la def cofeel googu la am diggante ak Serigne Touba ba wax sëñ Touba na ko man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow te ndax bëgg googu lu may waaye yazdaadu fi kulli hiin maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk saa yu ma xëyee saa yu may tëdd saa yu may dox maa ngi dolliku ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko du moo an la xubbil xadiimi fardal ala kon léegi ki yegg ci ne pour xéewal muy sotti rongoñ ngir sëñ Touba farata la kon loolu wan na ne fa la li ñuy tuddee raaya daytalu ak cofeel di yem. doomi sëñ Touba la waaye mos sa bëgg a doon lu ab taalibe bi ñun ñëpp dégg nañ ay kàddoom mu wax ne yow sëriñ bi nga xam ne yow sëriñ bu sell bii sëriñ bi ñu yaakaar yow nga xam ne bunte yàlla ya tëju woon yëpp ci yow la tëju ko maa ngi lay yëgal ne njureel yée ma jur jaay naa la ko gannaaw bu ma la ko jaay nañ njëg gi ci war a bàyyi ko nga jox ma ko njëgoo ko defal na ko hadiya nga xam noonu la joxe mbiram sëñ Touba mus sa bëgg a doon lu taalibe sëñ Touba te moom la doon firndeel ci ay doxinam ak i waxin. sëñ Fallou nag di jëmm joo xam ni liggéeyal sëñ Touba rek ko fi indi mësta dañ di liggéeyal sëñ Touba itam ndax bëggum bëgg sëñ Touba ak jigéen gum jigéen sëñ Touba ci saayir ak ci baatin bu dee ci xeet mooy ki gën a jigéen sëñ Touba ndax mooy way juróom mooy nijaayam moom Serigne Touba ñoo bokk lépp mook Serigne Touba ba tax na lim am ci Serigne Touba wacc mbokk ga jaay njureel ga jënde ko ak taalibe bi mooy doom ji ko jëkk a def ci doomi Serigne Touba yi wax Serigne Touba ne ko jaay naa la sama njureel gi jënde ko taalibe bi Serigne Touba nungul ko mu ne ko fabaat naa ko def addiye nekk ci sa biir duma kenn loolu moom rek ma wax Serigne Touba. baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam. kii ngeen kenn amu ko. kii nga xam ne kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi ne sëñ Touba kenn amu ko. da ngay dem sant bu baax. El Hadj Fallou Mbacké ne sëñ Touba kenn amu ko. loolu ñun ñëpp am. nañ ci marché jàpp bu baax. man de yaakaaruma lan la dul sëñ Touba mii rek kii ci barak bi rek. keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense mu ne ko kii de du défense day ngi ci barak bii loolu la ko wax keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkkat tudd la géeb sëñ Touba bi rek ma ànd ak yow man sëñ Touba rek la am Lamine Gueye dikk mu ganale ko ba ngan gàgg mu jox Alaaji ma yoro faal fanweeri junni ne ko joxal ma ko ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër may Lamine Gueye def ci posam ne ko bu ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo waaw na leen yewi ñu teg ci ay bis Senghor dikk mu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi mu génne waat loolu jox ko ne ko yotal ma Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu ne ko sëñ bi la ko jox la koo dimbalee
mu ne ko baax na ba muy tàggu sëñ bi mu génne enveloppe bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji te bu ma gañee danaa leen ci jàppale sëñ bi ne ko indi sa loxo man ànd na ma ak yow man liggéey bi bu ko tudd rek ànd na ma ak yow léegi ko booleeg moom dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéeyub sëñ Tuubaa bi soxlawul dara bëggul dara liggéey bi rek ko ñor nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi ñett yi rek a ma ñor ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon. jumaa ji noppee tam dugg ci biir barabu sëñ bi di ko wër da caa bokk waxi wolof ju mu doon wax moom sëñ Fallu da doon wër barab bi naan ko Mbàkke fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesaloo ko ndax loo jurut amut kon loolu day wone ak bëggam sëriñ Tuubaa ndax loolu bokk na ci li mu doon wëree barab bi. lu ko waaye masa naxi ci sëñ Tuubaa mu nangu donte wóor na ko li ngay wax du dëgg waaye tudd nga ci sëñ Tuubaa rek la nga wax da koy nangu ndax day xam ay na xam di ca tàbbi. aswaay dafa wut am imprimerie dem ba desi ci téeméeri junni dikk ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj damaa am soxla si téeméeri junni ndax damay defu imprimerie biñ dikkee di naan si ataaya ci suba gi sëñ bi wane leetar bi ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam sëñ bi ne déedéet danaa ko jox de waaw yii de du ma ëpp fit xanaa da ngeen déggu li mu wax yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat waaw daal di wëlbatiku daal ko koy jox nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis koy xamee na xam di ca tabbi waaw doo jéggi sa menn yeer suñ fal du jéggi menn yeeram xam nañ na xam ne nangu cee tabbi. lu sëñ Tuubaa ma sa bëgg Sëriñ Fallu nga ci te daawul def dara lu sëñ Tuubaa santaane wu ak taalibe mu fonk sëñ Tuubaa mas naa wax fii ci këram gi sëñ Aliou Ndiaye Guèye la ko waxoon boobu dafa julli ba sëlmal daan na ko boo gisee du ma fonk dara borom baraag bee tax daan na ko fii ba Makka bu téere yi lakkoon ci jamono ñett ko mën a sopp yeesalaat sëñ mut dem ca sëñ mut buusa ca Gede muy bàyyi sëñ maam buusa ak sëñ mut dem ca Njaaréem ak nun ñuy toog waaye nun jaay na lépp jënde ko borom baraag xam ne kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim mooy la ko gënaloon ci lépp lu mënoon a doon. ñaari doomi soxna yi ñëwoon kenn ko ñu jóge fi bara ne ko ñun ko dañoo gént bi ku ne daa gént sëñ kii ne fi kii ne fee ñu gént sëñ Tuubaa ne na ku na nga dem ci sëñ Fallu mu jox la nangam kenn ku nekk mu wàññi la moo xam jox la bañ jóg dem man leen xee ñu gees mooy leen gisu leen kenn kat kon dadaa xam ay naxam ba na fi na ko ceetaat bi lépp mooy bàyyeegum bàyyee bopp sëñ Tuubaa ak jox ko jox léppam. man mii di wax ak yow de jaar naa ceeg moom ay yoon ndax xëyee naa Daaru Musi dikk ne damaa soxla ñetti junni bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw ñu indi ndékki li ma bañ a lekk mu xëy leetaay yi ma bañ a naan mu ne ma topp si lu mu doon ma ne ko damaa gént ci sëñ Tuubaa bii mu ne ma boo demee ci sëñ Fallu na la jox ñetti junni mu daal di lamp poos bi daal di génne ñetti junni jox ma sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko ah loolu de bu subaa ñëpp danañu gént mu ne ko Ousmane yow mii laay tontu dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe moom nga jëkk def lii moom nga jëkk def laa te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow dama lay wax nag bisu tey ji la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul sëñ Tuubaa daal di yàq sam xel ñemeetuma bàyyi waa ji te kii yàq na sam xel ma téye ko ñetti fan dem njaarim naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne ba kama la booleen jox ko faxaja man nakal sëñ bi bàyyi sama loxo dem ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa ne ma kaay dellu ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma ne ko boole naa ci mbaam mi demal daan ne kooku ne yow génnal sama kër demal bëri sa këru bopp waaw mu ne ma lee tax fa Bamba fa Rasulullahi man wanen ba majalu man malik bi marfiyati
xalifatum Seex Bamba si laayaati. boo bëggee sëñ bi lépp sëñ bi ngay bëgg lépp sëñ bi rek ngay bëgg sëñ Fallu noonu la meloon ci njabootu Serigne Touba gi ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër joxoon la wàcc waay xoolee la Serigne Touba maanaam bu la gisee fàtte boppam gis sëñ Touba ci yow loola it yóbbee woon na ko it ba waxuma la njabootu Serigne Touba gi waaye mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp boo xoolee seen diggante yi noonu la doxee woon moom Serigne Fadilou nga xam ne amul lenn lu muy bëgg wala lu muy taxaw lu may luy tax njabootu Serigne Touba gi rek lañ bëgg rek ñu am ko. njabootu Serigne Touba gi sëñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba ñaanoon yàlla mbooleem doomi Serigne Touba yi mu tudde leen doom bi mu tudd ay doom ba egsi ci sëñ Basiiru mën a tudd a fexe ba genn góor gane jamono ci kër gi benn bis mu yónnee woolu sëñ Basiiru bi sëñ Basiiru ñëwee mu woo sama baay mi ab jarbaatam nga xam moom ndeyam bokk ndey ak baay ne ko Basiiru dama am yéene tudde leen yéen ñëpp ay doom baay waaye bi ma egsee ci yow fii ne kenn gëneetu fi jamono di góor dama bëgg Matar mii nga xam ne sama jarbaat la nga yóbbu ko tayle naa la ko ba keroog am Basiiru di am ci kër gi sama baay nee na am naa fa lu mat at wala ñaari at ci kër sëñ Basiiru benn bi soxna Faati Kebe way juru sëñ Basiirum sëñ Fallu mii gane am gan sëñ Fallu ne gan gi lu mu doon waay ñu ne ko gan gi de góor la mu daane nañ ma seetali sëñ Basiiru fu mu mën a nekk ci àdduna ñu wool ma ko sama baay nee na ñu ñëw Daaru Minam fekkuñ fi sëñ Basiiru ñu ne leen ma nga jëmoon dëkk bi ci yoonu Kolobaan wi tiib ñu dem tiib ñu ne leen sëñ Basiiru xëy na fi dem Kawlax ndaw la daal di jàll Kawlax ba mu dee fekk fa sëñ Basiiru ne ko sëñ Fallou lay woo fekk sama baay nee na booba sëñ Basiiru ma nga ma bàyyi tiib nee na bi mu egsee mu ne ko ana sama mataar ma waaye Basiiru am na ci kër gi ana sama mataar ma daal di neel soxna si gan gi ci kër gi na ko indi nee na way juru sëñ Basum sëñ Fallou mii tey dem yor gan gi muy liir bu tuuti bu amagul aw tur bi mu egsee ba sukk ci kanamam toog sëñ Fallou dafa yëkkati liir bi daal di koy teg ci loxoy sëñ Basiiru ne ko waaye Basiiru ngoog delloo ma sama mataar kon nga xam ne sama baay sëñ Fallou da koo tayle woon sëñ Basiiru ba sëñ Basiiru Fatike bi mii gane jamono tey. ñi nga xam ne ba ko ñu sëñ Tuubaa kenn ku nekk dara sàkku sëñ Tuubaa ci yow warmaal ko ba daw jaar ci turu borom barak beeg ku baaxee ku tedd ki la wax. fab doom yi nag teg ci fonk leen def leen seen doomi sëriñ ku mujj gis yaa koy gënal boppam muy góor nag muy jigéen. Muttalaa ñëw na ne ko damaa bëgg oto mu ne ko benn bii ma yor képp day fi ne fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu fanaan ci kër gi mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko biñ dikkee di ko léemulu sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas yow ngay léemulu si aw fas daa bëgg nga jox ma ko de ma jox ko sëñ bi ne ko bu ñu mënee dimbali maag seex mi mu yóbbulu ba xaayira rek waaw sëñ Muttalaa ne waaw kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak bu nu daal di dikk wàcc bu daal taal oto bi dem nu toog ni cëw amul oto bu ndoxeti te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Tuubaa yi sama doomi sëriñ yi rek lay wax nga xam ne kenn yëmu ko kenn agsiwu ko fii ci taali bi lu ne tagg na ko sëñ bi lu ne wax na ko ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp lu mu ci mën di doon rek bu dee tuyaa ba defaat naa ko addee ci yow lu ma sa borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xooge te bëggoon barke taxut bëggoon àgg ci sa borom rek moo taxoon ma def ko te sëñ Tuubaa defal na ma ko. mook Cheikh Moustapha seen diggante moom dafa doy war ndax yaakaar naa ne seen diggante ci wàllug saayir seen diggante seen magante bu sul juróom-benn weer wala juróom-ñaari weer waaye sëñ Tuubaa leen boole ci seen lépp la boole woon ku ci ne mu wax la ne la kii nii la doon coow kii noonu la doon coow ku ci nekk xam la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa boole woon ak moom ñu sàmm ko Cheikh Modou Fadi nettali na ma ni ma xasida gi ñuy wax waka naq naa leen nusul moom i neen sëñ bi doon woo maak Cheikh Moustapha ca njaareem nu bokk toog nii mu jamoo xasaay xasida googu moom noonu baat wax ba ca topp ba ñàkk ci ba yi di jokkaloo yooyu afqa salamal karimi samadi alani bi wasilati muhammadi alani bi wasilati muhammadi afqa salamal karimi samadi neen moom lu mu déenu ñaar daje suñu bopp déenu kon dégg mag Cheikh Moustapha dara xëju fi lam dee nag yàlla dogal na sëñ bi dafa doon sama gannaaw bu doon sama sëriñ da doon sama xarit mos naa bés ma di ko jéem a laaj waaye nu mu ko wax Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani kazu rajab daf maa teral kazu rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana. li sëñ Fallou am ci kazu rajab benn góor yàlla amu ko ci
niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele. Kazu Rajab bi nag sëñ Fallu créé wu ko defu ko. bis moo jur sëñ Fallu al isra wal mihraj la subhaanahu wa taala li mu jox yàlla li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci kaw suuf la ko joxe ba des julli juróom rek la ko la ñaane yóbbu ko jox ko julli juróom foo lay wax subhaana si asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa si baarana awlahu nuriyu min ayatina innahu samiun basir moom mi wax ca war nañ ne ko wa awhaa ilaa abdi maa awhaa maa kasaba fuaadu maa raa afatumaaruuna alaa maa yaraa wax yi ko la mu koy yooyu te booba dem na ba seen diggante mel na xaaba xaw see diggante kocc ak xala maa diggante bi ni jegee ëpp na loolu sax nag yàlla kenn gu ci waaye yàlla am na fi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko noo gis sa borom mu ne raaytu rabbi ala suurati saab gis naa sama borom mais jëm waxambaane te du tee bu yàlla bisu keroo bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla rajaan na ko yóbbu ko ci Sidratul Muntaha guddi keroo am na ku mu rañaane yóbbu ko ci taxti sara te même yàlla ji la même heure bi la même invitation la dégg nga loolu kon bis bi julli yëpp ko war a màggal du wàgg bayre bi rek ak Sëñ Tuubaa moom la yàlla jox lépp moo tax bis bu nekk rek bis bu xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn Sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañu fàtte ko tax gi bañ mu gent ndax yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafara islam te siir ma sabati bi Mustafa yi ndax naa yémi am asan ma di feeñ desam ci moom la ko yàlla dafa fàtte moo ko yor ndax moo doon yonent bi alayhi salaatu salaam doon alquran ku doon alquran doon yonent bi alayhi salaatu salaam nag lépp luy lislaam rek sama borom dama teg sa loxo ba tax na lépp dana lislaam du ràpp du rafle ndax Sëñ Tuubaa dañu fay kenn rek koo xam ne ci njabootu lay doon bis ba ju ko fàtte ñu jàpp ne kookaa tax ñu fàtte ba te fekk bis ba du jiitu loola. bis bi daal bu masaanaam danañu ànd ak moom dem Daaru Salaam yandu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun suñu fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñaŋ mu defar dàkkare ndékki nu ndékkee ko suñu agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou bu sëñ woolu ma ñëw mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee sëñ Fallu ne ko ànd naa ci nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab boobu nga xam ne mooy guddik laylatu Kazu Rajab mu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab Cheikh Modou Fadel ci la feeñ noonu mu daan waxee ca xoromam sa daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp maa yonent bi dafa dem ci kaw moom mu wàcc ci suuf ñu bokk benn bis kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli nekkee farata daje googu mu daje yàlla defu ko rek noonu du coïncidence li ñuy wax sutfa dafa am noonu rek waaye yàlla daf koo namm am na lu mu namm ci biir ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu kenn xamutoon ndax koo kuy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy séen gën a mag ci Afrique wala gën a rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom mu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli loolu yaakaar na nekkutoon loo xam ne yàlla daf koo defoon noonu rek waaye am na lu mu ca namoon te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët. fadlullahi dafa rëy ndax alquran lu ne da koo wax lu ne mu digle ko lu ne mu tere ko lu ne mu dige ko waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu waajur wu tedd yi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téer yàlla moo ko yoral boppam بمرثياتي خليفة الشيخ بامبا سراياتي ماذا تاري
xayam ba doona lay boole tabak ma fiya ndax mu may ma ki dara jaam ngëneel yu weesu xayma. soxlawul dara bëggul dara liggéey bi rek ko ñor nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi yett yi rek a ma ñor ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon. waaw sëñ Tuubaa ni mu gën a bëgg ci àdduna mooy jumaa ji te waxoon na ko ne na seen loxo damm moo Cheikh Modou Sow sama Samba ñoom ne seen loxo damm bu ko defut ay bindeef ñëw ne fi dama sàkku ci man malaayka yi sàkku nañ ko ci man jinne yi sàkku ci man ay yeneen bindeef bu ko defut dañ ko def te yéen laa ko gën a yéen ñoom ñoo dikk sàkku ci man mu leen am naa njaboot de sëkk naa sàkku ci moom kon loolu bokk ci li réalisé ci àdduna. maanaam ba mu ko defee nag daal di wax ne bi ma tàmbalee yéen ñëpp ngeen maase ñëw jàppale ma ko benn sëñ Tuubaa bëggoon am na ndax bi may tàmbalee jumaa ji juróom fukki junni la ma yàlla jox mën naa ko sànni ci xubba bi fu mu yem ne mbaa ko tàmbalee yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ma daan na ngir nag a ci des ginnaaw liggéey sëñ Tuubaa bii beneen baat du ci tege beneen baat buy liggéeylu lu liggéey sëñ Tuubaa du ci tege loolu tax man ko daal man nag daane wàccu ma nag bay wàccu ma bay wàcce ku sol nag yëg la ko waaye man wàccu ma bay wàcce xanaa bu liggéey bi àggee ne kenn ku ne li nga bëgg am. keroog ba ñuy gor tubaab Bogo it maag sëriñ Modou nu ànd dem wëri gor bi ba ma dikkee mu ne ma fuñ toll ma ne ko man de dama doon def listixaar mu ne ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom-benn rab ma ne buñ ci amee juróom-benn rab daal tool yi dana nangu dana barke li nga ci bëgg yi da nga ko am bu fekkee ne nag ñetti rab rek la moom góor geeg bañ gee goro yam yàlla dogal na nag am naa ci juróom-benn rab waaye nag am naa xam-xamu ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyam Sëñ Tuubaa bi fii la koy jële waaw mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne du liggéeyam Sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom waaw loolu la wax loolu la ma wax keroog ne ma loolu laa wax ma ne ko léeg-léeg du mel ne xorom léeg-léeg moom bu soobee yàlla ci ngay àggalee jumaa ji da nga ko ci àggalee ba julli ko de keroog la ma jox landerweer boobu waaw. daanañu wax itam liggéey bii xëy na moom la liggéey muy jumaa ji daanañu wax ci ëllëg toog naa booba tu tànk la waaye fàttiwuma ko muy woo dong yëpp tër bi yëpp di wax ni lii ngeen di liggéey de su ma ci naree jële benn dërëm jëme ko fenn fu dul ci jumaa ji lu ngeen bay yàlla na mel ne xorom dara waat. saa si nag li ma ci jublu damay bañ ku ma yey liggéey Sëñ Tuubaa nii mu toll ma def ko ku ne yëguma ko ne loolu tax ma def sas yi bi jumaa ji demee ba taxawit ba soppi liggéey am tamit moom sunu maam Cheikh Ibra Fall moom lu tuddee Lamp Fall fu waay toll di ko séen sëñ Fallu Mbàkke ko tuddee te booba nun ñi noo ngi ci daara ji wàcce gunu muy 1963 bi jumaa ji eggee la ko tuddee maam Cheikh Ibra Fall nun nag loolu danoo doy sëkk doy noonu ab sëkk doy noonu tiitar doy noonu lépp sëñ Fallu ndax lu toll ni jumaa ji daqoo faa julli daqoo faa woor ñu tuddee la ko loolu exemple la bu wér. ku nekk ku daa ñaanal nit da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji ndax dañoo defoon ne jumaa ji du mat mukk ba buñ ko daa ñaanal sax moom ci boppam dañ ko naa sëñ Fallu yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji boo ñaanal nit koo fonk da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji ndax booba defoon nañ jumaa ji du mat mukk. bi jumaa ji àggee it ba ñu julli ko ba àggale julli bu njëkk ga dafa bég lool keroog lu ne joxe na ko maye nay oto maye nay mbubb maye na xaalis maye na dugub maye na ceeb daan ne man daal ginnaaw maa àggale bëggu sëñ bii waratuma soxlaate dara ndax jumaam ji ak dëkkam bi ak bisam bi rek lam daal di xotti lu mbedd yi indi làmp yi mu dem ba ndindi keroog ba jumaa ji sottee 1963 ñu indi ko dafa waxoon ne bind naa leen kaamil tabax naa leen jumaa jàngook daal di wax sëñ bu sa élimaan yàlla na yàlla dool leeram ne ko nañ fay jàngal xuraan coo jël la ñu buddi sëñ as jaxate moom sëñ am suuf jaxate mu nga defa jàng xam-xam ba léegi jàngale xam-xam moom ma ngi ca
alxuraan moom ku ne xam na ni daari kaamil lañ fa jàng si kay abi kaamil suba ak ngoon ak suba ak faj lépp ma ngi sax ba fi mu nekk. daf noonu kama xat kunta taamul yaa xadima bii unita fi daari naimi fakun fii nicmatin abadan muqima mu aafan murtadan sayxal xadimi fala sant sëriñ bu baax a baax. màggalu gu mag yi ñu wax màggal Touba gi Cheikh Modou Fadal moo ko njëkk a woote fii ci Touba buñ la ba mu wootewul màggal gi boobu Touba dañ koo defoon rek ay barab yoo xam ni ku fi wàccub léegi jubul la foofa waaye boobu wax dëgg yàlla gannaaw bëgg-bëggu sëñ Touba nga xam ne moom sëñ Touba xam ne ni dëkk bara mel waaye nag la tax nit ñi gën ci sawar moo di fekki màggal Touba gi. bis bii mu daal ko yóbbu foo xam ne kenn mësu ko fa yóbbu ne nañ koy def bisub daje ndax nee na barke daa mën a sànq nit te buñ ko deful bis boobu kilifa yi duñ gisante looloo taxoon bis bu njëkk bi mu wax ak taalibe yi yewe leen bi ñu tegu mu wax ak gouvernement bi ci tegu mu dajale xalifa yépp ñu doog kenn ku ne gisoon teg sa morom loxo saafoonteeg moom yendoo waxtaan ba julli timis ñu soog a tàggoo loolu la daan def loolu nag dañoo jekki-jekki rek bàyyi ko waaye ñëpp sax seen addiya foofu lañ ko daan joxe bis boobu mu leen di woo kenn ku indi sa addiya ku ne boo dikkee foofu nga joxe sa addiya booy dem mu jox la saakub suukar jox la pañab guro jox la keesu warga ne la bokk yu ñëw gur kenn ku ne na nga ko ci natal jox ko ne ko na ko barkeel fa Bamba fa Rasulullahi man yooneen ba madalu man Malik bi marsiyaadi xalifatu Seex Bamba sirayaadi ku ne war na lay liggéeyal bu ko mënut wuti ku lay liggéeyal yow nag dara warula ci kenn sëñ jëre ko waxoon sëñ Fallu ca njëre am nañu ko fekkee woon aliye siyaare ji ko sëñ Omar jëmm nijaayam bokk ca bañ ko siyaare ba noppi mu tëdd ci piliyaan bi ba yàgg mu wëlbatikuwaat jaaxaan fable faa gi teg ci jëbi ba yàgg muy dikkaat ak àll Omar jëmm ni yaay lengee ma waaye nii ko sax Omar jëmm ndax tàngoor yi daan ni ko Omar jëmm mu ne ko Mbàkke mu ne ko déggoo coow la ca barsàq mu ne ko Omar waa barsàq ngay soow rek seen coow lu bari la mu ne ko Mbàkke li ñuy soow mu ne ko seen coow lu bari la muy bari ba gën a mën a del si ba liggéeyal ma rek moo waral seen coow la loolu kon day wane ci moo tax am na ko wax ne sëñ Fallou kat man waddahu odda min al axyaari wa man jafaahu odda bil axyaari nee na saa yoo ko bëggee mën ngaa yëkkati sa loxo wax ne ci ñu baax ne laa bokk waaye boo ko wanee ginnaaw nag yaay ka gën a kàccoore bokk ci ña gën a saay-saay boo wanee ginnaaw sëriñ Fallou ñi nekk ay ndaw sax gis nañ image Cheikh Abdoul Fadal foo xool yaa ngi seen téere baa ngi mu ngàbb ci loxoom di jàng loolu dafa caat doon lu sëriñ Tuubaa la ko waykat ba ne ko wariste sa sayx fi ilmin wa maarifatin man zalla si laa yuri fii ka warisahu yaa doon nu sëriñ Tuubaa yow ci wilaayatu waaye yaa ko doon ci xam yàlla bu wér-wér sëñ Fallu waxoon te waxoon na ko kër sëñ Omar Bousso daf ne man da fekk yéen a ngi may gis doomi sëñ Touba yéen a ngi gis sëñ Touba waxtu bu ngeen ma noppee gis nag doomi sëñ Touba ngeen di gis waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gisee ak sëñ Touba. jullikaay bi ci buntu kër bi fii ci penku jumaa ji jullee na fi tabaski daal na ne yéen a yawa man dëgg maa ngi ni may sëñ Touba fekk yéen a ngi may gis de yéen a ngi gis sëñ Touba waaye bu ngeen ma noppee ci nag doomi sëñ Touba ngeen dee te gis sëñ Touba defut koy am doom waaye ñu jaar ci moom tuddoo ay doom muy góor ñi muy jigéen ñi kenn ku ne ab samba ga dangaa nekk sa pied sëñ bi ñëw ca pied ba dina seet nga topp ko foofee lañ ko toppee man mii nag pied ba ma fekk daa fees dara mu ne ndax mos danaa dem adduna tini ju doomi aadama ya ma ne ko soo demee ba toog ba danaa toog ci yow danaa toog ci yow wéttile la waaye su ma koy waxutal ne ko naa toog ci yow wéttile la kon du gis ci adduna mi lu ko jëral dikk loolu di wax na ko ki nga xam ne fi mu nekk ci Serigne Touba kenn nekk fa te kenn du ko fa fekk ndax mas naa am lañ koy fexeel ñu yàq ko bañ ko fexeele bañ yàq ko yàlla àtte mag mi ma ko doon nettali nee na ma bi Serigne Touba di ñëw ci mbooloo mi soluti daal ci ki ma nettali laay wax de ndax tàng gu Serigne Touba teel tàng moom ci boppam mu daal di wax ni man day dikk ca mag ña ni man day damaa jaaxle ñu ko am Mbàkke lu mu doon mu ne damaa seet luñ bañee moom du fallu xaw ma ko man de xaw ma luñ bañee moom du fallu sëñ Masamba Diop Saam moo ko ne Mbàkke moom du fallu day ko bañ yow la bañ ndax yaay moom mooy yow mu ne ko sikk wudde kon de ana ni may def Modou Samba Diop xam nga nooy def kon li ne ci man dinaa ko def sëñ Fall dinaa ko def Modou Fadal mu jeex takk
su xajut ci moom ma yàkkali ko def ko ci moom ba mu jeex tàkk maay bàyyi maay ni jaayam. gis nga sëñ Fall li mu defoon sëñ Tuubaa rek noonu la ko nit ñëpp def fi ne ñi ko bëgg te xamuñu ko ñoo gën a bari ñi ko xam génération bi yi nga xam ne sëñ Fall ba mu fi bàyyi kooku léegi juróom fukki at yi yaakaar naa mat na wala bu matul li muy manqué bariwul te téewul tey jii ndaw ñii mujj a judd koo wax mu ne barke sëñ Fall. sëñ Fall laa xam moom laa am awma kenn ku sëñ Fall Mbacke dama ko bëgg ci sama xol bi yëmalu ma ko kenn ci kaw suuf. moom rek laa gëm moom laa wóolu Mbacke su ma jàqee moom laay woo su ma amee mbég moom laay woo. sëñ Fallou man dama ko mas a bëgg ba may doon xale tuut tànk ba nii ma toll nii sëñ Fallou rek laay bëggee. sëñ Fallou yëmalu ma ko leen dama koo bëgg ci sama xol bi ba yëmalu ma ko leen. ku ne am nga sëriñ waaye ku jàq ku ne sëñ Fallou ngay woo. lu ko waral mooy que ma tuddin tuddaan dafa jeexoon takk ci Serigne Touba bëgguma ci di doom bëgguma ci di cheikh damay di taalibe bu ne sëmbax ci biir Bamba ji looloo tax nag ku làmb ci Bamba ji dajaale Cheikh Abdou Fadal. man fii ma ne. kon nag nee moom fii mu ne. du ma doom ji bëgg doon bàyyi ba. nee du doom ji bëgg doon bàyyi ba. ndax amul bàyyi. ndax amul bàyyi. du taalibe bëgg Cheikh yi ndax du taalibe. nee du taalibe bëgg Cheikh itam lu man doy na ab taalibe rek. man du ma dara maa ngi fi rek. nee moom du dara may di taalibe sëñ Tuubaa rek. waxuma sax taalibe. mi ngi fi rek. maa ngi fi rek bu ñu sëñ Tuubaa rek mu dugg ci biir. waaw mu dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. loolu rek la. ab taalibe rek. du taalibe sax moom daa dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. dafa dugg rek sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rek. foofu laa ne. dafa dugg sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rek. yéen ngay nekk foofu yi. yéen ngay nekk foofu yi. da ngay nekk foofu yi. sëñ Fallu mu daa yemaliwut ak sëñ bi dara waaw. wax nañu ko benn bis mu toog ñu indi reer bi mu reer ba àggale dama fabal teg foofu boobu sëñ Modou Aminta Fall la fi nekk ak sëñ Modou Bousso Niang ma teg ko ci seen diggante fab raxasu mi teg ko di def di jox pot bi sëñ Fallu ngir mu gàllandi ko Modou Aminta yekk fab ndab la yekk ko ci kaala gi mu yoroon naan raxasuma fab ko lu raxasuma ëmbaali ko yóbbu ko dem tàggoowul Modou Aminta Fall sëñ bi ma ne sëñ bi reer ba dem na di sëñ Modou fekk ma nga ci gannaaw sëñ Modou même fu mu dem ma ne ko sëñ Modou Aminta yóbbu na ko de ak këllub raxasuma naan na raxasuma yóbbu na këll ba yóbbu na cere jaag ñeex ma lépp dem na sëñ bi dama nii de la Cheikh Ibrahima Fall def ba raw ñëpp waaw lee tax ñu raw nit ñi waaw taalibe gu métti rek day moo tax ñu raw nit ñi lenn nag waaw du luñ jàng du dara ak taalibe képp la ñu rawee nit ñi waa ji ah da ngeen ko nangu te ñoom ñu nangu ko rek lii la wax keroog. lim daan wax mooy ñaar laa ñee ci àdduna ñaar laa ci ñee mooy suuf laa ñee ci muñ maam Cheikh Ibrahima Fall laa ñee ci ak taalibe loolu moom Sëñ Fall wax nañu ko ba tey ñu di ko dégg. kenn ku ne xamoon na Cheikh Abdou Fadal ni mu meloon ci digganteem ak borom ba taxoon mu yóbbee ko yërmande ju yaatu ji nga xam ne man lépp am sañ-sañ bépp waaye bàyyi xel boromam ci ragal gi mu ragal yàlla te ragal yàlla ñaari jéego rek la am lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko te mboolem yi yàlla digle nag moo fondé l'islam yëpp sëñ Fallu matal na yëpp ponk diine yëpp matal na ko tabax juma aj makka def lépp bind alquran kon matal na. ki nga xam ne moo njëkkee toog ci réew mi di président de la République ñoo Senghor doon julit waaye sëñ Fallu xamul loolu li sëñ Tuubaa xam la xam rek li sëñ Tuubaa xam mooy ne mooy doomu aadama bi def sëñ Tuubaa yàlla dafa wax ñeenti wara dafa am ci àdduna rabul wara dafa am mooy subhaanahu wa taala xayru wara am mooy sallallahu alayhi wa sallam xaadimu xayru wara mooy sëñ Tuubaa rabul wara mooy ak xaadim ak sayyidu wara dañoo jël yi ngeen a bëgg seen àll ñoom jox ko sëñ Tuubaa yooyu mooy lan simaamul wara xasri radallaahi fii di maaruntu man maa di xaaj bi ana jël di su bindee fi jox ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa bi nga ko joxee loolu maanaam dënd bu yaatu ak bëgg gi mu bëgg yàlla subhaanahu wa taala xam ne yàlla bindee fi ñooy alalam ñooy njabootam mu ne yàlla irham jami wala kon loolu da ko doon sëñ Tuubaa rek moom sëñ Tuubaa kenn ku julli rek def na la boppam kuy bindeef rek def na sëñ Fallu bëgg na la yaatal na la maa ngi fàttaliku bis ku ñuy wax Alaaji Maada Sekk rahmatullahi alayhi maa ci mag ñoo nekk ci rajo Dakar la bokkoon di ma satee bis ñu waxtaan ba mu nuyoo de moom mu ne ma yéen am ngeen sag waaye am ngeen sas maa ko sag bi yaakaar naa sas bi defe naa moo ëpp dool sag bi mu ne ma waaw naa mën a wax yow de ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma Sëñ Fallu dafa sol perkaal dugg ci bërigub tiir génn su daqut mu ko loolu ajmaa de moom loolu moom jaaxal na ma loolu xel mënu ko nangu mu ne ma kay laaj ma maa ko laaj naa la kon loolu lu mën a amee mu ne waaw mi kay mu ne mooy nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw loolu Sëñ Fallu defal lañ wax waaye loolu Sëñ Fallu def kenn musu ko dégg kon def ak defal laa bokkut def moom lu ñaaw rek lay doon defal lu baax lay doon te loolu ko doon Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa mooy xeet bi ne fii àdduna ak alaaxira kon boo doon na ci moom loolu dañuy sant yàlla ci loolu kon mu doonoon ko bari baatin
doon ku mën a dimbalee doom ku yërëm doomu aadama yi doom ku yërëm bindee fi te daal leen dimbale ngir yàlla seen soxla mosu fee ñëw mu réy bu faju ko lu soxla réy boo ko waxee dana ko faj lu soxla tuuti du la ko xeebal nga moom nga am ba wax ko boo dikkee loolu dala koy fajal noonu la fi nekkee woon yërëm jaam ñi lool yërmbaar yi nag xàmmeewu ci woon jullit bi ak yéefar bi ak keneen ku mu doon danaa dimbale rek te yàlla tax ndax da doon jëf ngir yàlla dafa wax ne yaakaar du fi tase loo fi indi fam nag dana ko faj boo woppee soo dikkee mu ñaanal la nga wér soo ñàkkee boo bëggee am soo dikkee mu ñaanal la nga am soo bëggee dara même li ci gën a doy waar sax soo jekkee ba yàgg nga am loo bëgg te mënoo ko am boo dikkee bu la ñaanalee nga am ko bu dee ku ñàkk doom bu dee dikk bu ko ñaanalee mu am doom bu dee ku wér bu dikkee bu la ñaanalee nga wér boo ñàkkee bu la ñaanalee nga am boo dee laajit mu jox la nga am bàyyiwut seen soxla lu yàlla indi wàcce ci kaw suuf muy soxla doomu aadama rek boo ko indee fi ñoom loo fi indi fam nag dana ko faj. mës ta toroxal doomu aadama mës ta jànni doomu aadama ku fi mës a ñëw ak foo mën a jógee ci àdduna boo dikkee daal booy ñibbi da ngay jàpp ne Sëñ Fallou gën ci àdduna loolu li ma la koy misaale am na génn góor gu ñuy wax Sërif Caam sama xaritu baay la woon daan na ñëw fii lu baree bari bi sama baay faatoo léegi nag gisatuma ko waaye toll na ay jamono yu bari da daan ñëw fi mag mu weex tàll ak bijaaw la Sërif Caam moomee xam nga lan moo ko indi ci yoonu murit daa doonoon ëpp chauffeur boo xam da doon liggéey ci gouvernement bi ñu jox ko benn oto mu dem Kaolack ba mu demee Kaolack def mission ba bay ñibbi si dikk ba tolloog Fatick am ku ko arrêté mu taxaw dafa bëgg xaalis moom Sërif Caam ne ko man de damaa yor ay bagages yu jëm Ndakaaru te bëggoon boo ma ko mënee indil Ndakaaru loo ma ci fayu rek ma fay la ko mu ne ko lan la mu ne ko bagages yi pon la Sërif Caam bëgg xaalisam te xamut erreur bi mu nar a def mu d'accord ñu sëf pon ma bi ndikkee ba weesu Mbuur ñuy contrôler oto ba gis pon mi mu def lu garaaw loo xam ne yor oto gouvernement rawatina sëf ci ay bagages di ci wut xaalis rawatina sëf ci am pon ci jamono yooyee lu ko gën a garaaw booba ci Sénégal amut gaa yi jàpp ko mu jaaxle booba du mu murit sax ab tijaan la ñu ne ko yow lii foo ko jëlee mu ne leen Sëñ Fallou ma ko yónni Sërif Caam fii ma toog daana fi toog di ko nettali ñu ne ko Sëñ Fallou la ko yónni mu ne waaw ñu ne ko nañ woo Sëñ Fallou laaj ko ba xam nee na ñu daal di téléphoné Jurbel booba téléphone yi da ngay téléphoné ci région bi ñu jox la kee ba keroog mu egsi ci nga soxla nee na biñ dikkee ba jot Sëñ Fallou ci téléphone ci buum gi ne ko noonu kat dañoo xaw a jaaxle ndax dafa am nguur su ñuy wax Sërif Caam dafa yor oto gouvernement bi ñu yónnee woon ko Kaolack bi muy ñibbi si mu sëf pon ba oto bi fees te biñ ko laajee dana yaa moom pon mi Sëñ Fallou ne waaye maa ko moom waaye maa moom pon mi indi leen ma ko fii ak nguur si indi leen ma ko nee na ay gendarme maa ko escorté moom Sërif Caam ba indi ko fii ak oto bi sëf pon mi nee na bi ñu egsee mu ne ana ngóor si ñu ne ko mi ngi mu ne toogal fii sama wet mu toog mu ne ana bagage yooyee mu yoroon ñu ne ko mi ngi ci oto mu ne nañ ko sippi foofu fii nee na ñu wàcce bagage yi mu daal di ne ñëw leen ma ñaanal leen yéen ngeen dem ñooñu ànd ak oto ba dem bi noppee mu ne ko ana lii loo ci jubluwaay mu ne ko man de damaa xam ne képp ku dugg ci sa biir raw na damaa xam ne képp ku la tudd lépp lu mu jàqoon wala ñu nar koo toroxal ci àdduna toroxaange googu suñu borom dana ko teggi mu ne ko wax nga dëgg kat wax nga dëgg waaye lii bu ëllëgee bu mu la dalati nag del def ak jub te di ko wax ndax ku bëgg ñu bañ laa toroxal da ngay def ak jub te di ko wax bu ëllëgee lii bu mu la dalati daane ko ana lii luñ la ci waroon a fay mu ne ko man kay Mbàkke luñ ma ci naroon a fay rek bàyyi naa ko mu ne déedéet waaye am na lu ci war wax ma li ci war rek ma defal la ko mu nakal ba mu yàgg mu tudd ab lim Sëñ Fallu lim boobee mu tuddoon Sërif Caam nee na ñaari lim yooyu lañ ko indil jox ko bi mu ko joxee mu ne waaw loolu nañ ko gas suulal ma ko nag te bu ëllëgee bu ko defati te neel si wu dem ñibbi te bu ko defati Sërif Caam nee na keroog laa tàllal Sëñ Fallu samay loxo ne ko bis ni ki tey jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. ànd na mag Amidoune Diop ak Aliou Diop sëñ ma Yacine Diop mu ñëw ci Sëñ Fallu Amidoune ne ko tey day jaaxle nu tax a ñëw mu ne ko mu ne ko Aliou Diop mi dafa denc mu ne Aliou sëgg Sëñ Fallu dóor loxoom ci gannaaw ne yàlla yow mi am doom te dooyee woo ko dara may ko Aliou mi ko dooyee dara daan na ko jógal lii rek la def ak moom mu dem tey Aliou jaboot na moom fi daan jógee dafa jaboot te war fa kàll. ñetti fan yàlla fas yéene wuute liggéey mu ñëw fekk ko ca kër gi ca Ndindi mooy lu mu doon waaye ñëpp liggéey ngay wëndeelu lu ko waral mu ne ko man kan Mbàkke damaa yor fas yooyu bañ looloo ma indi mu ne wumu ca
ma ne ko mag ba Moustapha Ndiaye yore bare ba sëñ Fall ne xanaa du wi sëñ Muudu Maamun joxe woon ma ne ko waaw waaw mu ne woo sëñ Tabañ demen di ko ba yër ma dellu ca tool ya ne Moustapha war a fas yéene wuyu sëñ bi booba noo ngi dindi kii ne comme yegg si na jaay min jaay bi taagi toog sëñ bi sa sëfoor a ngi toog Modou office bàyyi Moustapha Mbacke mi ngi toog sëñ Daaru Sey chef de quartier mi dindi mi ngi toog soxna Abi Dieng mi sëñ Fallu yoroon muy sama rakk ndey maam Cheikh Mbaye mi ngi indi café gi dégg sëñ bi ne ko yow sëñ bi ne jàkk fa si ne ko yow yaay bañal gël sëñ Tuubaa waay xool ni nga tool rek jox pepp jox ngooñ di la teral ngis bis bi ñëw nga lànk ci gos tool na yow demal def lañu sant dañ lay toroxal de gosu tool na yow nag du tooñ ba ko toroxal demal def lañ lay sant daal dama di ci mbagg ni ma jógal ma jóg nu dellu ca tool ya ba añ daa caa jot ji na bëri go dafa mas a am benn teel bi bu nekk bu mas a nekkal ba mu naar ba mu nekkee moom mu di ko wéttali ba yàgg gisatu ko ba yàgg mu laaj ko mag ñi mu ko laaj mag ni waaw fu mu dem ñu ne ko moom day wax leen rek wax leen fu mu demoon rek wax leen fu mu dem rek ñu ne ko moom de dem na daal di koy tudd fa mu dem mu leen ñu ne ko mu ne ak a ñàkk a xam bu xaman du ko def de daa xamul ni bu nu demee yemal xiyaam ñooy ràngoo xàppi ramm ya di ramm maay seen kilifa maa leen di wax jaar leen nii def leen nii bu xaman loolu du ko def te loolu moom rek ko sañ a wax. fanaan naa tuubaatul ba waxtu fajar sëñ Fallu feeñ ma toog fi taatu gi sëñ Fallu tiim ma ne Abo Mbàkke mii ma am ak say Moustapha Fall ku yëkkati ñaar fukki dërëm teg ci loxol Abo de ñaar fukki mooy seen jéggi siraat ma jóg dégg ñu noddu fajar ma julli ba ma jullee ba noppi ñibbi si jëm këram bëgg ko wax ñu tàggale Idali Njaay Touba Bogo la nekkoon ci dongee la nekkoon Touba Bogo la faatoo ñu tàgg Idali Njaay sëñ Abo di ko taxawu ca barab ya ma bëgg ko wax moo xat mënumaa àgg ca moom guddi ga ca topp sama doomi nijaay dem ku ñu wax Abdou Saman Njaay sëñ Abo ñëw di ko taxawu ca këram ba dem ca këram ma ne ko sëñ bi de damaa feeñ guddi bii nee na ku yëkkati ñaar fukki itam teg sa loxo ñaar fukki yi mooy seen jéggi siraat sama ñaar fukki ngi nii Fallu Njaay njool teg ca ñaar fukk bi ma ko sëñ bi wax na ngañ lay mii mi ngi mel na ne ma nga fa sëñ bi ne ngañ mën naa yaatu ngañ daal di wàññi ko ak mbaxanaam dem ca baas ba kenn jox nañ ko fa junni ak ñeent fukki itam ba léegi tey ñu ngi ko it Alaaj Njaga Fall bu kokki juróom-ñetti kër la amoon juróom-ñaari kër la amoon kokki ak benn kër Louga ñu wëlbatiku seppaane da koy jaay ba sisir ko ba taf ko ba jël titre foncier ma ànd ak moom ak góor gu ñuy wax jaajo jóg ñëw ci sëñ Fallu mu wax ko sëñ Fallu man yendoo ba ngoon sëñ bi ne ko Alla ji kaay dellu ne ko kenn du ko jaay de tàllal sa loxo mu tàll loxo mu ñaan ko ne ko demal kenn du ko jaay te alxames lañ ko war a jaay te noonu talaata lañ fi ñëw mu ñibbi toog naar bu ñuy wax Silwaan dawalee otoom Louga ba digg kokki fekk ko fa ne ko xaalis bépp fay naa ko kayitu kër yaa ngi waxtu boo jekkee nga di ma fay ndànk-ndànk ba moom mat benn bis tubaab bi defar jumaa ji yàkkamti xaalis bi fekk bàcc nañu gerte ga ci allié ba àggale mu ne Cerno Jaw na ngeen daal di jëri bu subaa te lu ngeen jëri oto bi na ko roñ ba mu dikkee mu ne Cerno Jaw lu doon jëriwu leen ñu ne ko démb ba tey dafa gelawut mu ne ngelaw dong mu ne waaw mu daal di laaj satala gi daal di jàpp bi mu jàppee ba jóg dugg coote bi ne leen léegi ngeen am ngelaw de bi ñu déparé bi ñu daataan ak si Touba ngelaw na ngelaw loo xam ne mara d'Italie nga xam ne la des ci bëccëg ba rek Cerno Jaw ñoom jëri nañ ci lu mat juróom benn fukki naaf bi sëñ bi waree toll ci ñëw fii Touba Cheikh Moussa dafay jóge dem ñaaxeen ñoom lii la ñoom moo raw téléphone léegi rek nga xam ni sëñ Moussa dafa jekki-jekki ni mi ngi dem njaareem bi mu dikkee laaj ñu ne sëñ bi ñaari fan gisuñu ko muy dajjulu keese ba fekk ko foofu mu nekk fekk bu bi di bataaxel wax nañ ko ni ko war a taxawee bis boobu rek nettali ma ne ma sëñ bi ci guddi googu daal nekk fii Ndindi ku ñu wax góor gi Daam Njaay la ko wax ne ko bul tëdd tey nga boo ma soree de te lu yëngu na nga ma ko yëgal lu yëngu ci ndekete boobu sëñ baa ngi war a ñëw Njuuba waaw Daam Njaay toog fii ci néeg bi ba yàgg rek Cheikh Moussa jabale si waxtu bu ñëw Daam Njaay ne ko am na waxtu bu ñëw léegi de Cheikh Moussa ko yéen mu dikk mu ne ko ñëwlu Cheikh Moussa fekk boobu sëñ bi ñëw na Morloo bëkk néeg itam nett la ma fii ci barab bii nu toog mu nekk nag moom mu ni toog na nag moom ba yàgg
mu ne ñàdd ci piliyaan bi ba yàgg mu dellu siwaat ak àll ni sëñ Ousmane Bousso mu ne ko Mbàkke mu ne ko Ousmane Bousso mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni ki tey laay mujjee wax sama borom dara du suma ko di sama seen soxla moo may wax loo bëgg kay ma ne ko nangam laa bëgg waaye duutuma ko damaa bëgg nangam loolu moom rek ko sañ. ndax ñi fi ëppoon bi fi bàyyi ko ñëpp ci waa kër gi ñëpp kenn sumbu ci kër kenn mësooru ci sax ba samp kër ndax bi fi jógee léegi rek juróom fukki at yi manqué suuti lee ma àgg ci waaye Sëñ Tuubaa mi bàyyi yoon rek te Sëñ Tuubaa koo bàyyi mooy bàyyi yàlla sa bopp rek ndax mu lépp da ko jox subhaanahu wa taala kon sant yàlla ci moom lool ba tax na li ñu war a rey ci moom rek mooy jukko ya ak bëgg Sëñ Tuubaa ndax lépp da ko jox Sëñ Tuubaa ñoo xam ne du doom ju bëgg a doon bàyyam taali bëgg a seex na nekk na dox ci biir Sëñ Tuubaa rek lu ñu tudd Sëñ Tuubaa tudd ko ci moom loolu moom kon moom ñu ngi koy rey ci moom rek mooy bëgg sëñ bi rek te bañ ko yemal dara nag waaw. sëñ Fallou daal loolee mu ne woon li fekk yéen a ngi may gis Sëñ Tuubaa ngeen di gis waxtu bu ngeen ma noppee gis ngeen di gis doomi Sëñ Tuubaa loola mooy la gën a wér nag ci lépp. ñu ngi sant ñëpp ñu ñaan ci barkeem yàlla na nu yàlla dimbale te taxawunu te sàmmunu. fadla bi yadillahi yuutihi man yasha yàlla moo ko yoral boppam. ndey ak baay feete suñu doom. waaw Sëñ Tuubaa rek ko mën. jàpp nañ jàpp Sëñ Tuubaa bu baax. jàpp leen ci moom. nee na jàpp ci Sëñ Tuubaa bu baax. kii ngeen am kenn amu ko. kii nga xam ne kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi nee Sëñ Tuubaa kenn amu ko. da ngay dem sant bu baax. Alaaji Fallu Mbàkke nee Sëñ Tuubaa kenn amu ko. loolu ñun ñi ko am. nañ ci maasi jàpp bu baax. waaw.